الحمد لله سي الإكرام والحسم على الحبيب وأولياء في الحكم ثم أصلي على محمد سيدي والآل والصحب وصالح الأمم mbokki daara ji waa kër sëñ Darou Ngagne Tandine seen mbokku seen xarit Samba Tandine ma leen di nuyu di leen ziara yi jiital ñu ziar yi nag xalifa général mooy Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal fan wu gudd ak wér waaye noonu la ko ñaanal xalifa maam Cheikh Issa Diène di Sëñ Abdou Latif Diène di ko ñaanal fan wu gudd ak wér waaye di ko ñaanal suñu xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine muy Cheikh Omar Tandine di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak mboolem xalifa sonore yëpp bàyyiwuñ kenn su ko defee rek ñi déglu biir réew mi ak bitim réew di topp daara ji suñuy waxtaan ñu leen di jaajëfal bu baax a baax su ko defee ñu yëkkati ne examen te ko ci Sëñ Mor Sëñ Ahmed Sougou ci waxtaan yu am solo yi su ko defee moom it mu jottali ko ci mboolem ku ne ci kër gi su ko defee tey ni nga waxoon nag ñu fas yéene dalal lañ Oustaz Souleymane Badiane su ko defee tey moom lañ fas yéene dalal ñu am ni ñu waxtaanee nag day xaajale ko ci ñaari tomb bi njëkk mooy dañuy leeral tuuti ci koor ñaari pàcc bi ñu wax ci laaj ak tontu su ko defee yoo xam ne ñëw na fi dem sonn yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokki daara ji daara Serigne Darou Ngagne Tandine maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan li nuyoo bi làmboo te mooy jàmm di yërmande yàlla di barke lépp jugee ci yàlla na yàlla defal leen ko defal ñu ko defal ko bépp jullit nuyoo bi nag ñu ngi koy teg ci loxo sunu wëllëre sëriñ Massamba Tandine mu jot li ñu ko mboolem ñu ne ci daara ji ak képp kuy dégg sunu kàddu comme ni mu ko waxee ñu am yéene nañu ko diggee woon ñëw ak yéen ci benn tomb wala ñaari tomb bi mooy waxtaane jaamu yàlla gu màgg gu rëy gi nga xam ne jullit ñëpp nga koy dund muy woor weeru koor beneen tomb ba mooy lu fi rot ci ay laaj teñ man koo tontu rek insha allahu ñu tontu ko di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ba baat bu ñu fi yëkkati xaraf bu fi génn suñu làmmiñ rek na doon ak njub te yàlla nangu ko boole ñu yiw wi ak bépp jullit barkeb alquranul karim ngir waxtaane koor ci jamono ji dañuy fàttali ne lislaam muy diine ji nga xam ne moo ñu boole ñun jullit yépp diine la joo xam ne daa mel ni ak kër wala ab néeg kër gi wala néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mi ko tabax mi ngi ko tabax ci juróomi ponk juróom yooyu bi ci njëkk mooy tudd baati seede yi maanaam nit ki seede ne amul kenn ku yeyoo jaamu amul benn buur bu ñu war a jaamu ko di dëgg amul kenn ku ñuy jaamu ko di jariñ bañ koo jaamu di lor ku dul yàlla subhanahu wa taala moom mi ñu bind loolu faw nit ki gëm ko fas ko ci xolam tudd ko ci aw làmmiñam ñu dégg ashhadu an laa ilaha illa allah seede it ne muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndawal yàlla la yàlla ko yónni wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kii juddu ci lislaam xamoon na maanaa baat yi mi ngi ko doon wax ci làmmiñam màggaleeg moom alhamdulillah waaye bu ko xamul woon keroog ba muy mat mu kalaf ba muy toll ci fukki at ak juróom-ñett dañ ko war a woo toogal ko leeralal ko baat yi lu muy firi muy seede kenn yàlla subhanahu wa taala dàq lépp lu ñuy jaamu ci kaw suuf lu dul yàlla seede risaala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ñaari baat la waaye dafa tënk maanaa mu yaatu lépp lu jullit bi war a fas war koo gëm ci xàqi boroomam
lépp luy ak manque mu soril ko boroomam waaye lépp lu jullit bi war a gëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay melokaanam ak yonentu yee ko jiitu woon lépp lu jullit bi war a gëm muy alquraanul karim ak téere yàlla wàcce yépp lépp lu jullit bi war a gëm muy xabaar yi alquraan andi yonent bi andi ko lu mel ni malaayika yi lu mel ni bés penc dogal lépp mi ngi ci biir laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah ba demee ca tazawudu subbaan ak ca tazawudu sixaar ak yeneen téere Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la ko jàngalee yaatal ko leeral ko bu baax a baax ca mawaahibul quddus kon loolu mooy ponk bi njëkk ngir lislaam tabaxu moo tax kii juddu ci lislaam màggaleeg baat beeg pas-pas bi alhamdulilah waaye bu lislaam di ab gan ku nekkoon ci laneen bu bëggee dugg ci lislaam sax de dañu koy sax baat yi wax loo ko mu wax ko ci làmmiñam ku amul woon làmmiñ mënta wax bu bëggee dugg ci lislaam te mën a bind sax dañ koy bindloo baat yi wala bu mënta bind waaye mën naa junj nañuy wax ak moom ba xam la muy wax dana junj baat yi ba ñu xam ne gëm na lii loolu nag moo tax bu nit di dugg ci lislaam sa ko baat yi mu wax ko te xamul maanaa baat yi amul solo lool faw ñu leeralal ko baat yi lu muy tekki ak bu ko tuddee léegi génn na ci mboolem ban diine lépp lu ñuy tuddee diine lu dul lislaam dugg na ci lislaam li war a jullit ñëpp ko war li jullit ñëpp di yaakaar ak di ko xaar ci borom bi lay xaar gannaaw ponk boobu ñaareelu ponk mooy julli yi juróom ab jullit faw muy taxawal julli yi juróom tisbaar tàkkusaan timis gee suba lu mu ca mën a dolli ci ay naafila di ko ca dolli ngir yàlla loolu it faw jullit bi xam ko di ko jëfee kem kàttanam ñetteelu ponk bi mooy joxe azaka ci ku azaka war képp ko am alal joo xam ne azaka war na ci moo xam baykat bi la sàmm bi la commerçant bi la kuy liggéey di fayu weer la wala nu nit di mën a liggéeyee am ca astuut ba mu mat nisaab ponk la ci lislaam mu génnee azaka ñeenteel bi mooy lii ñuy waxtaanee muy woor weeru koor weer la woo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko tànn baaxee ko xeetu yonent bi weer la woo xam ne ci la yàlla wàcce alquran ni mu ko waxee ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas ci lañ wàcce alquran mu nekk ak njub nekk luy jubal nit ñi doon ay firnde yu leer nañ doon luy tàqale dëgg ak neen yàlla joxe ndigal ne képp ku ko teewee na nga ko woor ku ko teewee te am wéradi kontel fan ya nga wéradi bu paasee nga fay ko kum fekk ci tukki it tukki moo xam ne may na la nga bañ a woor bu la neexee nga bañ a woor bu koor gi jeexee nga fay fan yooyu kon ponk la ci ponk lislaam juróomeelu ponk ba muy xaj màkk ci képp ku ko man loolu moo la ñuy ubbee waxtaan wi leeral ne koor mi du dalay neex nga def neexut la nga bax wala dama ci barkeelu benn fan ak ñaari fan wala laneen lu nit mën a laye wala laneen lu nit mën a foog ba bañ a woor weeru koor loolu amul ndax ponk la lu mënta ñàkk la ci diine ji di lislaam sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca tazawudu subbaan ba tey ca masalikul jinaan ma ngay jàngale lan mooy dëgg woor ba mu waxee ne iz rubba saa'imin maa al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa dafa wax ne bul waru yow mi woor bul waru mukk yaakaar ne woor mooy bàyyi lekk bàyyi naan rek jeex na baraana kuy woor ànd ak mbooloo mi di mar di xiif di sonn te kooram googu toq fay du ko jëlee ci yàlla boromam jëlewul ci kooram gi lu dul ab xiif ak mar yàlla nañu yàlla musal ci loolu kon lan mooy koor lan mooy tax nit ki am aw yiw tiyaaba ak xéewal yu rëy yi yàlla dig way woor yi mu mën cee jot te bokk na ca yonent bi wax na nee na ca biir aljanna am na bunt boo xam ne kenn du fa jaar kenn du fa dugg ku dul ku daan woor nga xam ne ku daan sàggane weeru koor bu la yàlla yërëmee ba dugal la aljana it dana am aljana ay ruq-ruqaan yoo xam ne yow dana la ump am na bunt yoo xam ne sa tànk du fa taxaw parce que lan daawoo woor muy baabu rayaan sëriñ bi li muy jàngale it ñu ngi ko jëlee ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent moo ne képp koo xam ne mënoo ba waxi neen mënoo ba jëfi neen
yàlla amul soxla ci sa xiif ak mar sa bàyyi gi nga bàyyi lekk ak naan rek borom bi amul ci soxla moo tax mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi dëgg-dëggi woor mooy lan mooy nit ki ni mu wooralee biiram bàyyi lekk xam nga koor moom ñaari farat rek la muy yéene ca njëlbeenu weer wi ca guddi gu njëkk ga da ngay fas yéene woor weer wi boo amul ngànt ba weer wi jeex alhamdulilah bés boo amee ngànt ba war a tàmbaliwaat nga beesalaat sa yéene bu la neexee it guddi gu jot nga beesal yéene waaye ñu xam ne yéene ji mënta ñàkk kuy xëy di woor te doo yéene da ngay xiifal sa bopp da ngay maral sa bopp waaye wóoroo yéene day ponk bu am solo yéene mooy rooxu jëf lépp lu ab jullit def rek yéene ju set ju sell da ko war a jiitu mooy tax loola doon ak jaamu yàlla bu dul loolu day mel ni jëfi aada yi rek ñaareelu farata ci koor mooy bàyyi yépp yi yàq koor aji woor ji day téye bànneexu biiram téye bànneexu awraam bàyyi lekk ak naan ak lépp lu mën a yegg ci biiram ak fu mu mën a jaar mu di ko wattandiku bàyyi sëy sañu la jote ak soxnaam gis nga koor comme yi daganoon ci yow muy lekk muy naan ba nga mare muy joteeg sa soxna si joteeg borom këram yooyu mooy lu dagan nga bàyyi ko ngir yàllaa ko tere ci bëccëgu koor loolu doy na bind doy na yar ngir nga xam ne sagam yi daganoon moom laa bàyyi ngir yàlla kay fa naka lay xalaata defee yi yàlla tere woon yi yàlla xaraamaloon jullit bi day dund ci àdduna bari ay yëngu ay soxlaam bari bu sàgganee rek day lab ci géejug àdduna fàtte yàlla boroomam fàtte li taxoon yàlla bind ko moo tax yàlla ci yërmandem tànnal jullit ñi weer wi nga xam ne bu ñëwee nag ñu mën a xam ne buntëb yiw ubbeeku na école bi yàlla ubbeeku na boo xam ne buñ ci jógee dañ ci war a jëlee diplôme ragal yàlla moo tax dëgg-dëgg koor yërmande la waaw ndax lii daganoon nga daan ko def bët bu set tey nga bàyyi ko ngir lan ngir yàlla la gën a yey nga bàyyi ko kon ndege mooy ya yàlla tere woon yu mësta daganal ya xaraamoon ak yeñ siboon loolu faw aji koor gi bàyyi ko xel xam ne rek koor ci gàttal daal bu ñëwee dafa war a farlu ci mbooleem jëf yu baax yi lu nit daan jàng ci alquran war na koo yokk ci koor gi lu nit daan julli war na koo yokk ci koor gi lu nit daan tudd yàlla war na koo yokk ci koor gi lu nit daan jëf ci jëf ju baax ju mën a doon war na koo yokk ci koor gi waaye safaan ak càggante bàkkaar mooy yàlla topp bànneex lu nit daan def muy ab safaan rek koor gi war na koo bàyyi te ku bàyyi ab safaan benn fan ñaari fan nga mën koo muñ ñetti fan fukki fan ba fanweeri fan wala ñaar fan ak juróom-ñeent dëgg-dëgg boo ca delluwaatee rek topp sa bànneex la topp sa bakkan la waaye boo amee tawfeex tuuti mën nga faa bàyyee lépp loo xam ne ab safaan la koor ci njàngale moomu dafa doon ñetti xaaj benn baa ngi noonu muy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi dëgg-dëggi koor mooy nit ki ni mu wooralee biiram wooral awraam bàyyi lekk ak naan ak joteeg soxnaam noonu lay wooralee juróom-ñaari cëram yépp maanaam ñaari bët yi dañuy woor ku woor war naa téye ay bëtam war naa gëmm ay bëtam ci xollu xaraam du luy génn ci télé lu nekk ci ay vidéo yu muy téléchargé yu muy ubbi di xool wala ay photo yu mu wërta xool rawat na awra jum jàkkaarloog di ko xool loolu aji woor ju ne na ko wóor ne ni mu wóoralee biiram ci daganoon muy lekk ak naan noonu la war a wooralee ñaari bëtam yii ci xool lu xaraam wooral ñaari noppam yii ci déglu lu xaraam lépp luy am fo di ay caaxaan ak waxi neen ak wax ju dul dëgg ak wax yi jëw ak wax yi tooñ mu jombale boppam déglu ko ci ñaari noppam yi loolu farata la ci jullit bi waaye bi mu wooree rawatina wooral aw làmmiñam du ci wax mukk lu mu warul wax du ci wax lu dul dëgg du ci xaste du ci jëw du saaga du wax benn safaan boo xam ne daañu ko bindal bàkkaar ci aw làmmiñam wooral ñaari tànkam du sol dal la mukk di dem foo xam ne bàkkaar rek la fay jëlee waru faa dem wooral ñaari loxoom ba duñu laal mukk loo xam ne bàkkaar lañ koy bindal ca laal ga war a wooral ab biiram du lekk du naan donte ci waxtu woom dogee la du jëfandikoo mukk loo xam ne lu xaraam la
wooral awraam ci mooy yàlla aji war ji kon ni mu waree bàyyi lekk ak naan na ko wooralee juróom-ñaari cëram yooyu yëpp ndax cër yi doomu aadama buy mooy yàlla benn ci juróom-ñaari cër yooyu rek la mooyee yàlla boroomam te juróom-ñaari cër yi benn bu ci nekk mi ngi jàkkaarloo buntu ca juróom-ñaari buntu safara cër bu ci nit ki topp bakkanam di ci mooy yàlla ba dee ci loolu tuubul yàlla jéggalu ko buntu boobu lay duggee safara wal iyaadu billah kon aji woor ji na wooral ay cëram ñoo gën a yey même lu dul koor sax waaye bu góorgóorloo not bakkanam góorgóorlu ba ñaar fan ak juróom-ñeent fanweeri fan mu wat ndiku bàkkaar yi mu daan def ci cëram yooyu yëpp dëgg-dëgg foofu lay jógee na commencé doon ku jub ku baax dootu dellu jëm ca safaan ba lu dul rek koo xam ne wal iyaadu billaah ma nga jëm ca yoonu texaadi wa waaye feek nit ki muñ na fanweeri fan ñaar fan ak juróom-ñeent bàkkaar yooyu tàmm na aw yiw mën naa continuer di muñ bàkkaar yooyu dootu ko def xelam dootu ci dem ba weeru koor ñëwaat gën koo raxasaat gën koo fóot ba alhamdulilah ba mu doon dëgg-dëgg jullit yor melokaan wi jullit war a yor waaye am at taqwa muy ragal yàlla gi taxoon yàlla fartaal ci ñun ci koor ragal yàlla gi taxoon yàlla fartaal ci ñun julli fartaal ci ñun azaka fartaal ci ñun xaj ragal yàlla gi nga xam ne feek nit ki defu ko ay jëfam daanaka habaan mansuura ngelaw looy dem la balaa yàlla di nangu jëf alquran nee na innama yataqabbalu llahu min al muttaqin ñi am taqwa rek la yàlla di nangu seen jëf yàlla nañu ci yàlla gis nga koor googu jullit bi góorgóorlu ba wooral juróom-ñaari cërëm yi du ci mooy yàlla ci guddi wala ci bëccëg lu am solo la waaye koor gën na ko koor a nga ca kawam muy kooru xej ji yàlla yi tànnee fi yàlla yi te mooy waxuma sax mooy yàlla ci seeni cër xalaatuñ ko waaye dañuy waral seen xalaat fu ñu toll rek ñi ngi teewlu màgg ak seen borom ñi ngi dund yàlla ci seen xol loolu mooy dëgg woor kon daal woor gi faw rek jullit ñi bàyyi xel ne mbir yi du bàyyi lekk ak naan du ndogalu neex ak xëdd bu neex du naafilaaka ñëw waaye dëgg ragal yàlla la borom bi wax ne moo taxoon mu fartal ci ñun woor nit ki bu wooree fu ak ragal yàlla am tolloon rek war naa yokk moo tax kii wooroon daaw jéeg ren mi ngi wooraat te nam meloon daaw jéeg ci ay jikkoy safaan ak suufe bu dee da daan wax lu dul dëgg tey la ko dàq ab fookat la woon tey la dàq foo ku daan sàgganee julli la tey la ko dàq ku wan ginnaaw alxuraan jéemu koo jàng jëfewu ci dara jéemu koo xam tey la gën a sàggan kooku war naa laaj boppam ndax moom mi ngi woor ndax kooram gi dana ci jëlee dara am moom day xiifal boppam di maral boppam te yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee xiif ak mar rek yàlla amul soxla nga bàyyi sa lekk bàyyi naan lam bëggoon ci yow wax na la ko mooy na nga ko ragal moo tax mu faratal ci yow woor weer wi di weeru koor fii weer wi toll nag ñu bari dañuy wax ne koor fukki fan njëkk yi njéggal la fukki fan yee yërmande fukki fan yee goreel ci safara waaye nañu xam ne loolu du wax ju wér du waxe yonentu sallallahu alayhi wa sallam koor amul fukki fan yu njëkk ak yu ci topp ak yu mujj jëmmi weeru koor weer wi yëpp weeru njéggal la weer wi yëpp weeru yërmande yàlla la weer wi yëpp weeru gore ci safara la jullit bi bu ci góorgóorloo suñu borom laabal ko ci safara ànd ak fu koor demee ba am fukki fan ak juróom aji woor ji war naa bàyyi xel li ñuy tuddee laylatul qadr muy guddi gu màgg guddi goo xam ne boo jaamoo yàlla donte ñaari rakk la yàlla nangul la moo gën jaamu yàlla ak juróom ñett fukki at loolu alquran a ko wax gan guddi mooy laylatul qadr mbaaxug yàlla yërmandeem da koo bàyyi ci biir weer wi rek ngir nga góorgóorlu ci guddi yëpp guddi gu jot nga jàpp ne tay la laylatul qadr moom nag guddi la koo xam ne la gën ca la ci jullit bi def mooy benn naafila wala jàngal quran tudd yàlla tàllal loxo di ñaan yàlla loolu moom la sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax ne dafa laajoon yonent bi waaw bu mu fi laylatul qadr fekkee naka lay def yonent jàngal ko ay baat yu gàtt ne ko deel wax baat yi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla ku baax nga kuy baale kuy jéggale nga ku bëgg jéggale nga maa ngi lay ñaan nga jéggal ma moo tax baat yooyu moo gën ci lépp lu ñuy wax ci guddig laylatul qadr moo gën ci lépp lu ñuy wax ci guddig weeru koor ginnaaw góorgóorlu ci woor bëccëg yi ginnaaw góorgóorlu ci naafile yi sa kem kattan
waaw sëriñ Massamba alhamdulilah ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaara di ziyaara mbokk yëpp di la bàyyi xel ci ñaareelu tomb waxtaan wi bu dee ay laaj rot na fi insha allahu ñu jéem cee tontu suñu kem kàttan waaye ñu continuer di leeral yenn àtte yoo xam ne nit ñi dañ koy soxla woo xam ci woor weeru koor léeg-léeg ñu bari laaj ki mage ba amatul kàttanu woor kooku naka lay def ak lan moo ko war kooku koor moo ko wàcc yàlla teggil na ko woor doonatul farata ci moom sopp nañ ci moom doonut sax lu war waaye lu ñu sopp la bu ko mënee def mooy li gën bés bu ñu woor mu def li ñuy tuddee itaam mooy joxe aw ñam la muy joxe nu mu toll benn mudd lan mooy mudd mooy ñaari loxo yu digg doomu rëyul tuutiwul tàllaluwul bankuwul tibb ba fees ci li gën a bari ci li ñuy dundee bu dee Sénégal mën nga wax ne ceeb la wala dugub la ci yenn gox yi loolu nag boo ko nattee du soreeg liibar mën na koo ëpp tuuti wala mu yées ko tuuti wala mu yem ci waaye ki koy joxe nag xam ne liibaru ceeb boo ko joxee nit mënu koo lekk faw dana dem ca marché ba am yu mu jënd boole koog moom man koo togg nit man koo lekk te itaam lu ñuy lekk la ni ko alxuraan di indee ni ko fuqahaa yi di jàngale moo tax ki nga xam ne daa war a joxe mudd moomu doonul sax lu war luñ sopp la comme niñ ko waxee buy joxe liibaru ceeb day ànd ak dépasse ba ko mën a togg ba mu ñor bu ko neexoon sax mu togg ko jox ko ab faqir wala ab miskin bu ko neex it mu xam njëg gi xam ne liibar bi ma war a joxe mudd bi nangam la war a jar ngir mu ñor nag doomu aadama mën koo jëfandikoo nangam ak la laaj ci dépasse nga boolent loolu jox ko benn faqir wala benn miskin li ñu war a leeral fii nag mooy ñu bari dañ ciy juum koor gi day commencé rek ñoom seenu at yegg na ci mëntuñoo woor ñu joxe li ñu war a joxe lépp loolu njuumte la joxe gi daa war a ànd ak koor gi ndax lii daa wuutu koor li muy wuut nag day dem ba jàll mu door a mën a ñëw kon day ànd ak koor gi bés bu nit ñi woor ba dog nga joxe benn mudd ba weer wi jeex bu la neexee bàyyi ba weer wi jeex bu dee fanweeri fan nañ woor nga joxe fanweeri mudd bu dee ñaar fukk ak juróom-ñeent lañ woor nga joxe ñaar fukki mudd ak juróom-ñeent joxe ko benn yoon waaye li mënta nekk daal mooy jiital ko joxe ko te weer wi jeexagul wala bés ba ngay joxal nga ko te fekk wóoraguñ ko loolu ñu bari dañ koy def waaye njuumte la loolu ñu wax ci ki magee ba mënatu la woor ki wéradi ki feebar boo xam ne yaakaaratul ak wér feebar boo xam ne ci aada ku mu dal day continuer ak moom te feebar bi mënta ànd ak koor kazalika moom it dañuy sopp ci moom muy def loolu bu dee feebar boo xam nag boroom a ngi faju di yaakaar ak wér wala fajuwul sax waaye mi ngi séentu ak wér moom dara waru ko na bàyyi rek ba bu wéree fay koor yi ko faatoon bu yàlla dogalut mu wér mu xam ne amoon na ngànt lu lislaam nangu waaye ñu xamit ne képp ku faat benn bés ci weeru koor boo wóorul ngànt wala mën a jàpp ñenn ñi dañuy layu seytaane di wax ne man du ma fayante yàlla bés bu ñu wóorul noonu la ñuy bàyyi mu dem subhanallah loolu ëpp naa xalaat bés boo wóorul da nga koo war a fay boo ko deful lu diis la lu tegu ci sa kaw loos bés boo dajeek sa borom mën naa métti lool yàlla nañu yàlla jéggal waaye bu kenn wax ne man duma fayante yàlla ngànte yi ma amoon ci koorug daaw wala koorug daaw jéeg wala la ko jiitoon fayuma ko ba léegi yaa ngi ko war a fay boo faatu woon te fayoo ko sax day bay fi njaboot sa njaboot gi fayal la ko lenn ci borom xam-xam yi lenn ci ngir lislaam yi dañu wax ne bu baax na aji faatu ji yóbbaale baru koor njaboot ak mbokk yi mu fi bàyyi nañ ko dimbale fayal ko donte am na yeneen borom xam-xam yi wax ne koor duñ ci wuutu kenn jarul fayal ku faatu